mbokku réew mi ñu ngi leen di nuyu ak bitim réew ak ñi nga xamante ni ñooy seetaan internet bi mbokk yi tey ñu ngi fii ci Caaroy Géej fekk ci ki nga xamante ni doomu Caaroy Géej la muy Reug Reug li ko waral moom mooy Gaston Xaali Mbeng moom moo woote Makan Xaali Mbeng moom moo woote bisu le 5 mars bisu le 5 mars bis bu mag la ci wàllu lamb fële ci arène nationale diggante Reug Reug ak Sa Thiès mbokk yi tey looloo waral tey ñu seet si ki nga xamante ni mooy Reug Reug ci open press bi mbokk yi ñu bàyyi leen ak Reug Reug mu nuyu réew mi nuyu biti réew nuyu ñu koy seetaan Reug Reug ñoo ngi lay nuyu. waaw maa leen di fay di wax auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi di ñaanal sama papa ak sama tante yàlla leen yàlla xaare àjjana firdaws ak mboolem jullit ñu leen fa fekk ak ñu leen fekk di wax Sénégal yàlla na fi jàmm la yàgg loolu te wér di bëggee waa Caaroy Géej aw ma seen fay waaw maa ngi nuyu waa Caaroy Géej yëpp aw ma seen fay lu ko daggee tamit muy Caalaan Jonwaar ñor yool Fo Basal Basul Ngajoor mat faafa ko mbar sulu mar looj nangaan samb waa Mbeel Ngij waa Gandiaye Kaolack waa Jilaseen waa Jilas aw ma seen fay waa Faoy waa Suwal Petite Côte Mbour maa ngi nuyu ñëpp mu limee waa Palmarin waa Ñoojoor Jon waate maa ngi nuyu bu baax a baax di nuyu ñëpp fukki penc ak ñaar yi di nuyu sama papa yi fi nekk muy Khadim Ndiaye Issa Pouye Baye Mandione di nuyu mbëri Caaroy Géej yëpp mu limee damay juum ama dem di nuyu ñëpp waaw bala waaw moom moo sama papa la woon waaw di nuyu ñëpp daal mu limee damay juum mais Reug Reug mu mel ni bés bi nag bés bu mag la ci Reug Reug nag ndax lamb coow boo mës a am rek lamb ji moo ci ëpp coow lan moo waral loolu sa diggante ak Sa Thiès lan moo ci xew non lamb la rek comme yeneen combat yi ñu ngi waaj ànd ak suñuy mbokk waaw ñu bis mënta rëy suñun lamb la rek dañoo war a daje dañuy daje loolu la quoi mais du dara. mais ñu bëri gis ni Sa Thiès dafa yokk poids bi. Sa Thiès dafa pare pour bëre te Sa Thiès keroog bu mu yokk poids ci la gën a mën a bëre dafa mbir mu mobile la est-ce que Reug Reug mi ngi sóoraale loolu. waaw loolu yëpp dañuy bàyyi bu bis ba rek incha allah li ma koy ñaanal maa ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaanal gudd fan ba la 5 incha allah la 5 incha allah maa ngi ñaan yàlla suñu borom may ñu ndam. mais amul lenn lu ma koy wax moom na ñëw rek. ñu bëri dañu jël favori bi jox ko ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug est-ce que loolu mënu la naaguloo ci combat bi. non mënu ma naaguloo ndax man mbër laa du ma bërekat mbër nga doo bërekat. non loo bëgg a wax foofu. non dama xam ne mbër laa rek loolu après incha allah le 5 ngeen di xam. kan mooy Reug Reug incha allah. dañu gis Sa Thiès lu ëpp ci ay combat am adversaire am da koy bët jargandalu ak moom est-ce que yaa ngi sóoraale loolu. waaw lu mu ñëw rek maa ngi koy xaar lu mu indi tax dirib man amoo problème boobu waaw xëy na moom damaa umpale wu si bëre mais incha allah le 5 incha allah dina bu gisaatee Reug Reug dina ko tapoo baa ngi incha allah. Reug Reug gannaaw bu ñu la nuyoo di lay ziar gis nañu mbooloo mu fi nekk yëpp tubaarkalla mais Reug Reug gars yi nee nañ yow yaa ngi soog a am combat nee combat yi nga doon am yëpp yaa ngi soog a am combat yaa ngi soog a am adversaire. waaw mais maa Elton nan la demoon bi may jël Elton gars yëpp dañ ne manuma si moom dara. Léopold Sédar Senghor. Gris 2 bi ma koy jël dañ ne man manuma si moom dara. national. waaw mu ngi noonu lamb la rek. lamb moo baaxee noonu. mais maa ngi ñaan yàlla suñu borom may ñu ndam. mais ñaar ñooñu ak xale bii du benn parce que yéen ay adversaire de taille ngeen ñaari xale la bii combat jànk la. waaw combat jànk la ba ñu combat jànk la mais ñun ànd nañ suñuy mbokk waa ñaan ñi ñu war a waaj yëpp incha allah di ñaan yàlla suñu borom may ñu ndam la 5 incha allah. est-ce que yaa ngi sóoraale bëri bu gaaw bu Sa Thiès di bëri. waaw loolu yëpp amul problème na ñëw rek maa ngi koy xaar incha allah maa ngi koy xaar. waaw. ci communication Reug Reug tout le temps dañuy dégg ne mu ne Sa Thiès bu ñu doon fukki combat dama lay daan. waaw. bu ñu demee ci démb mu ne fa jël gaal gi teg ko ne mooy Malibu. am na dafa des wax dama ko cee yem. waaw est-ce que Reug Reug day confirmer loolu wax. wóoy loolu. waaw mooy li ma wax rek loolu tey laa ko gën a mën a wax. Sa Thiès bu doon bëri 10 combats ma daan ko 10 jëlee yoo xam ne bokkul ndax mental bi nekk bëri bi nekk fi newul si Sa Thiès. nga ne la. ak benn bi muy daa may dégg. fan nga teg loolu. waaw xaar ma expliqué. xaar ma ñëw rek. gars yi dégloo leen Reug Reug mooy wax. fan nga teg loolu. 10 combats. ma daan ko 10 jëlee yoo xam ne bokkul. ma boole ko si beneen omoñ ak si biir. waaw. bu ñaawi. fan nga ma tegal ko si beneen moom 11. fan nga teg loolu. da nga ko xeeb wala da nga ko xeeb wala. non dama ko dàq bëre gën kaa doon xale ëpp ko doole
est-ce que xeeboo adversaire bi. non du ma ko xeeb ndax man bu may bëreeg yaaw jaasa du ma ko xeeb lambu la. gaal gi nga teg Mali bi lu ko waral. non gaal gi du Mali bu gaal gi Géejawaay la ne. waaw ñaari dot laa koy si ñaari dot xam nga ñu dot waaw xëy na waaw xëy na waa Géejawaay duñ ko xam. you know waaw mais rendez-vous bi daal maa ngi wax dimanche incha allah di nuyu monsieur le maire mention spéciale Abo Fall aw ma sa fay Kan Barça aw ma sa fay Pa Moussa aw ma sa fay Badou aw ma sa fay yaakaar naa dégg nga critique yi. waa asalem yëpp aw ma seen fay di nuyu Ali Nar aw ma sa fay Ali New York Ali New York Tata Assouré ak Grand Alsane maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax. kan mooy triché rek de kan mooy triché. xaar ma ñëw kan mooy triché nuyu Seba. il faut nga leeral gis naa ni mu si jàppee Seba Ndiaye capitaine yi Thiaroye Géej yëpp maa ngi leen di woo combat kan mooy triché taxawee gis nañ lépp lu ci def.